yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon wi ci rajo Futur Média alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara politique société culture sport ci gàttal lépp lu laaj waxtaan leeral ak yoonal ci yoon wi lañu koy waxtaanee yoon wi ak El Hadji Assane Gueye alxames bu nekk ci rajo Futur Média. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi ci kàttanu sunu borom ñu àndaat ak yéen seen émission yoon wi ñu ngi am mbégte àndaat ci ak madame la directrice générale bu case des tout-petits ci Sénégal moo nekkit maire bu Diarèx di soxna Thérèse Faye Diouf madame Diouf ñu ngi lay ziar rafetlu teewaay gi. maa ngi lay ziar El Hadji Assane di la nuyu di gërëm équipe RFM yëpp. di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. jërëjëf balaa ñuy sori ci waxtaan wi rek dañ daan commencer porte la case des tout-petits. nu wér gu yaram gi demee case des tout-petits agence bi. ñu ngi sant bu baax a baax di wax ne que nag case des tout-petits moom man damay tàmbali rek pour gërëm la ci ndax keroog dégg naa la ngay def benn plaidoyer. ci li nga xam ne day tabax réew mi. nga cité ci li nga xamante ne en exemple case des tout-petits bokk na ci. ndax idée bu la neex la déglu naa la yàggul dara ci biir semaine bi. foofu nag li gën a am solo. te président de la république di ñu ci jàppale. mooy li nga xam moom mooy tabax yi. parce que taux brut de préscolarisation au Sénégal dafa am fu ñu ko fekk. en 2012 dañ ko fekk à 11,2%. fii may wax ak yéen ñu ngi ci 18,7%. te aujourd'hui li nga xamante ne moom mooy le défi majeur mooy nu ñuy def ba atteindre les 20%. donc loolu nag ci ay tabax la mën a féetoo fépp ci biir réew mi ci communes yi wala ci dëkk yu mag yi nga xamante ne am nañu taux d'enfants préscolarisables pour ñu mun leen a utal ay cases des tout-petits yoo xam ne dinañ fa nekk. suñu waxee cases des tout-petits aussi El Hadji Assane dafa ëmb lépp. li dem ci nutrition xale bi. mooy lekk bi. ba tax na ci biir case bi li ñuy wax suivi nutritionnel mooy xale bi bu duggee ci biir case bi am na ñu ñuy wax les conseillers familiales ak même le personnel encadrement bi. ñoom ñëpp dañuy topp loolu parce que ay formation la ñuy am. pour chaque jour bi ñu ñëwee am na li ñuy wax périmètre brachial buñ ko nattee ci loxo xale bi dinañ xam xale bi dafa xiiboon wala xiiboon. loolu nekk activité yu am solo. leneen li tamit mooy diine geeg aada gi. mooy grand parents yi nga xam ñu ngi ñëw ci biir case yi di léebal xale yi di leen di wax démb di leen di wax seen bopp. leneen li tamit mën naa wax mooy li ñuy woowee programme informatique bi mu nekk une nouvelle innovation bi nga xamante ne ñu ngi ci xuus bu baax a baax. yàggul dara lancé nañ lu ñuy wax la plateforme Kaay ñu fo. parce que El Hadji Assane ñun lu ñu seetlu bu ñu toogee xayma question boobu noonu dañu gis ne que boo jëlee tablettes yi xale yi di utiliser la plupart des jeux ay jeux occidentaux la. boo ko seetloo. ñu ne nag comme tey expert yaa ngi fi ak accompagnement DER ak li nga xam moom mooy ARTP FD Sud mais ak waa ISM étudiants yi nga xamante ne ñoom loolu lañ jàng ñu teg plateforme bi def ay contenu yu nga xamante ne ay cax moo ci nekk ay léeb moo ci nekk maanaam suñu aaday bopp daal suñuy aaday bopp ak jeux et jouets traditionnels yoo xam moom la ñu digitaliser dugal ko ci biir donc mun naa lim lu bëree bëri xale yi d'habitude ban tranche d'âge lay doon yan at de 3 à 5 ans. Mais tamit am na lu ñuy développer. muy la prise en charge des 0-2 ans. parce que su ñu waxee petite enfance c'est de 0 à 6 ans. ba tax na ci benn programme bu ñu am ak Banque mondiale à travers le PIPADHS dañu am lu ñuy wax les espaces d'éveil et de stimulation précoce. mooy xale yi à partir de 2 ans ñuy mun di fréquenter case bi. mu am ay matériaux yoo xam ne dañu leen di ci tegal pour que au moins seen psychomotricité di gën a développer parce que dañuy naan doomu aadama moom. bu juddoo ba muy am 2 ans. 90% ci cerveau ci lay gën a développé lu tax muy gën a développé nag mooy interaction bi nga xamante ne da koy am ak environnement am moo tax ñuy naan xale dañ koo war a bàyyi mu fo xale dañ koo war a bàyyi mu épanouir xale dañ koo war a bàyyi muy découvrir lu bëri parce que neurones yooyu nekk ci boppam bu tëjoo rek du liggéey te bu liggéeyul xelam du màcc nu mu waree il faut ñu tàggat xel mi donc may wax ne que rek loolu moom dafa nekk loo xamante ne lu am solo la te wax dëgg fa yàlla am na aussi benn foofu lay jeexalee xëy na benn programme boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi animateur polyvalent nekk ci case des tout-petits question boobu xam naa yaa ngi koy déglu di xaar directeur général wax ko muy la formation des animateurs polyvalents dañu nekkoon ay xale yoo xam ne ay bénévole lañu ay jàmbaar di liggéey am expérience nguur gi nag jël décision former leen pour mun leen a dugal ci système normal bi normalement le 23 prochain lañ koy tàmbale ci Kolda ak ci Kaolack
pour képp koo xam ne ñu am formation ñu nekk ay salariés. waaw waaw loolu tamit bëggoon naa ko leeral. idée bi ni ma koy waxee man dama ko sopp lool. ndax dafa baax ci ëllëgu réew. mu ngi mel ni bi ñu fi jibalee PUDC. nee naa ñaari xalaat ñoo ma gën a neex Sénégal benn mooy bu Abdoulaye Wade bi ca ngeen ñëw di ko jëmmal ak ay gale muy case des tout petits. beneen mooy PUDC ak président Sall. dafa am solo bii ci wàllu dundu askan wi surtout ci gox yu xëcc yi. waaye bii pour ji gi nuy ji ci gone yi ngir ëllëg. parce que tey lu fi yàqu yëpp tey. dañ naan xale yi lu tax ñu def lii mais loo gis tey mu nuyoo rek démb la woon mais est-ce que état bi jox na ko fulla ji war est-ce que état bi les investissements qu'il faut mu ngi koy def ci agence case des tout petits quand même. El Hadj Assane mën naa wax ne que nag bi nga xamante ne ñëw nañu en 2012 ak léegi je peux dire que li nga xam moom mooy investissement bi dafa doubler. très sincèrement. et loolu suma du pour kii daal. parce que xam nañ ne que quand même il faut reconnaître au président Wade vraiment l'ingéniosité de mettre en place cette agence là. mën a gis ne que ëllëgu réew ci tabax nit la féetoo. waaye nag fi ñu ko fekk ci tabax. dañ ko doubler. beneen affaire bi aussi gouvernement bi jëlaat beneen décision avec la Banque mondiale ñu defaat 43 milliards. benn projet 43 milliards dédié uniquement à la petite enfance. boobu aussi ñu ngi koy commencer di dérouler ñu war ci tabax 66 cases et tout petits 150 classes préscolaires à l'élémentaire. ak daara préscolaire yoo xamante ne pour tout tànk yi la 14 ñu war ko def ci biir région yi. loolu nag vraiment ay investissement yu majeur la yoo xamante ne dina laal formation jàngalekat yi dina laal lu ñuy wax apprentissage précoce. dina laal nutrition bi nga xamante ne presque 46%. dañ ko ne nañ ko def ci nutrition bi parce que boo seetloo tey jii nii lekk baax na mais lan ngay lekk. loolu baax na ñu xam ko. une alimentation riche saine et variée. donc loolu dafa bokk ci li nga xamante ne dafa am solo. c'est important donc, parce que peuple bu wérul quand même du mën a liggéey. du mën a liggéey te loolu moom c'est vérifié. et puis tey jii nii recherche yi nga xam ne ñoo am en matière de petite enfance yépp man du ma tàyyi di ko wax dañuy naan boo investir $1 ci petite enfance. attends-toi nga am un retour sur investissement de $15. loolu c'est vérifié. suñ ko waxee nag pour ñu expliquer ko dina yomb. gis nga xale bi bu nekkee tout tànk da nga def tout ba mu ñàkku. yaayam sax ba mu koy nekkee nu mu tudd sax. bu mu nekkee jigéen bu wërul mu topp vaccination état def ay investissement pour programme yooyu noonu femme bénéficiaire di ci dund xale bi vacciné wu bu màggee jàngi bu xiifee lekk loolu yëpp état accompagnement boobu noonu nga def ko ci xale bu paree la muy jëriñ état ëllëg moo tax ñuy naan retour sur investissement su fekkente ne nag inverse bi la c'est le contraire qui se reproduit moo tax mu ñuy naan des fois affaire bi day ralentir parce que day mel ni da nga inverser li nga waroon def moo tax may nekk rek am na solo ñu gën ci bàyyi xel xam ne ëllëgu réew mi moom ñi koy tabax mooy ñi nga xam ne tey ñoom ñooy tuut tànk yi guney tey yi juróom benn weer daanaka ak ni Sénégal àddina ci boppam nekk ci pandémie mbas mi d'abord concrètement lan ngeen def pour protéger ces jeunes nga xam ne ils sont très vulnérables lu ñu njëkk a def ginnaaw bi nga xam ne président Macky Sall jël na décision que na école yëpp tëj ñuy saluer décision boobu parce que loolu aussi c'était quand même une sage décision parce que mënuñu woon jël le risque bàyyi xale yi ñuy continuer di dem école te xamuñu woon situation bi fan la toll. loolu nag am na une communication sociale bi nga xamante dañ ko développer à travers les conseils familiales pour ñu mën a wax nit ñi. xale yi ci biir kër yi bu ñu nee xale yi école tëj na. ça veut dire que dañ leen war a téye ci biir kër yi mais pas pour ñuy dem ci mbedd mi wala ñuy dem ci plage wala ñuy dem ci feneen ak feneen leneen li aussi à travers ba tey ci projet bii ma la doon wax léegi nga xam ne Banque mondiale moo ci lëkkaloo ak État Sénégal ñu koy wax le PIPADHS dañu jënd lu ñuy wax farine enrichie pour combler gap bi nga xam ne xale yi nga xam ne dañ doon nekk ci école yi di am repas boobu par jour amatuñ ko pour farine yooyu fekk leen ci seen kër yi farine sucre lait ak li nga xamante ne aussi kit d'hygiène yi mooy ay gel ay saabu kit ludique yi parce que dañu ne comme le jeu n'existe plus dans les cases il faut ñu am famille yi nga xam ne dañu leen accompagner pour kit ludique yooyu mun leen a fekki ay puzzle pour au moins xale yi mën a désapprendre bañ a désapprendre ku nekk di fo sa kër mais aussi surtout yaay yi lañ lañ war a wax ak ñoom par rapport ak prise en charge xale yi te loolu El Hadj Assane dama ciy insister waat parce que dañoo nekk ci période boo xam période mbënn mi lañ gis nañu vraiment ay nit ñu ngi ciy dee ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu xare leen àjjana ci conditions yi doy waar foofu aussi may ñaanaat waajur yi nañu gën a protéger waat xale yi
vraiment bañ jël risque di leen di exposer. parce que kenn xamul fan la mbir mi di xiinee kenn xamul fu muy tawee te mën naa wax ne que daal xale daal boo ko sàmmee teg ko sawet yàlla suñu borom mën na la jàppale ba li nga bëgg ci moom nga am ko. dëgg la am na solo est-ce que mu leen def plaidoyer ñu voté fii ci réew mi loi boo xam ni. waajur bi ci boppam day am responsabilité bu wér ci doom ji Sénégal ngay gis rek ku sànni sa doom ci biti dara du la ci fekk te pourtant Europe ñoom commencé nañ di tëralin yoo xam ni day am ay daanu yu teg borom kër yenn yi bu fekkee ni sa doom teeri na fenn fi. loolu moom ànd naa ci ak yow. parce que xale dafa am ay droits les droits de l'enfant. et Sénégal dafa ratifier la convention sur les droits des enfants. ba tax na tey jii nii war nañ gën a mën a xool yooyu ñu ratifié yépp niveau d'exécution bi ak respect bi fan lañ ci toll. parce que aussi c'est une couche très vulnérable te des fois li ñuy gis foog naa dina baax ñu gën a xoolaat yan outils la ñuy tegaat yan mécanisme pour waajur yi war a gën a xamaat seen taxawaay par rapport ak question boobu noonu. am na nag ñoo xamante ne xëy na bu ñu koy def ils te disent que situation bu ñu toll. économiquement wala xëy na y a une situation sociale qui est là parce que des fois man je me pose des questions nan la nit mën a juree doom. ba pare bàyyi ko ci yenn précarité bi. mais loolu aussi je pense que situation sociale wala économique lu mu métti. am na li nga xamante ne li sax ci yow. muy sa doom ce n'est pas quand même une excuse pour que ñu koy bàyyi ci mbedd. maintenant il faut moo tax ma indi la question de la responsabilité. bien sûr nit moom bu amul bu ko dara warul ci mbir rek. du ca taxawee nee na ni. tout à fait. mais ci protection gune yi lan mooy difficulté ay jafe-jafe am na quand même xam naa du ñàkk. waaw jafe-jafe yi moom du ñàkk parce que comme ni nga ko xamee rek et puis c'est un peu partout dans la sous-région. liggéey yu ñuy def yépp ak suñuy naataango yi nga xamante ne ñoo nekk ci Afrique. ak aussi même ci Europe ak feneen quel que soit le niveau de vie bi nga xam moom la pays bi am wala engagement bi état bi am. dina am toujours ay manquements loolu c'est très normal. parce que on ne peut pas faire tout en même temps li ñuy naan yàlla suñu borom rek a matale. donc kenn matalewul. te côté boobu. li ñuy naan rek lu ñu war a gën a renforcer. mooy xëy na gën a def tout ba case tout petit yi gën a yokk. bu ñu gënee yokku. waajur yi bu ñu xëyee am fu ñu dugal seen doom yi. xëy na ñiy jot di taxawaalu ci mbedd mi wala amuñu fu ñu dugg sax. loolu mën na nekk aussi loo xam mën na wàññi situation bi. maintenant moytu aussi le revers de la médaille mu doon aw lay ci ñenn ñi nga xam ne bëgg lu yomb ñu ñëw ne fa jalax gu rey dem seen yoon. waaw loolu aussi mu nekk waaw ñu moytu ko. mais lépp loo gis rek question d'approche la parce que xam nga bu dee case tout petit approche bi c'est communautaire. état bu tabaxee affecté enseignant am accompagnement équipement yeeg yëpp l'approche est communautaire. day am comité de gestion ñan ñoo am droit ci yóbbu fa seen i doom wala naan c'est pour tout le monde. non c'est pour tout le monde. ci âge yooyu rek ci âge bi. waaw. am na solo. cartographie bu ñu ko doon def par exemple au niveau du Sénégal yan gox la mbir mi lawee agence yi ak ñan ñoo tumuranke ñan ñoo desle. ñi nga xam ne j'espère que yóbbuwuloon lépp boori Fatick. jàpp Jaareex. déedéet tey moom boo gisee taux de préscolarisation fu mu gën a bëree. mën nañ ne Dakar la. mën nañ ne aussi Thiès bokk na ci. Ziguinchor bokk na ci c'est une zone très scolarisée. boo seetloo nag zone yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a néew doole ci prise en charge bi. foofu la projet bii ma la doon wax léegi muy les 43 milliards bi nga xam moom la PIPADHS di dérouler. foofu la ñu ciblé parce que bi ñu defee études yi gis indicateurs yi ci lañ gis ne que il faut projet bi intervenir à Fatick. il faut mu intervenir à Louga il faut mu à Safurlaay à Kolda. Matam Tamba ak fi nga xam moom mooy Diourbel Kaolack ak Kaffrine. cette région yooyu la projet bi nekk parce que suñu indicateur foofu la gën a faible. loolu nag c'est pour ñu permettre leen au moins ñoom tamit ñu gën a jógaat ci kaw. évaluation am na boobaak léegi est-ce que yéen a ngi gis ay résultats ci liggéey bi. ñu ngi gis ay résultats. et d'ailleurs même ci biir projet bi ñu ngi négocier ak Banque mondiale nu ñuy defee benn étude générale sur la prise en charge de la petite enfance au Sénégal. parce que nag boo seetloo bi ñuy defee bi président Wade tegee li nga xamante ne moom mooy case tout petit c'est en 2004. mu am une politique nationale de développement intégré de la petite enfance. politique boobu nag boo koy développer de 2004 à 2020 dafa soxla nga évaluer ko. moo tax nag fii ñu nekk ñu ngi ci waxtaan. pour que lépp loo xam ne dafa laal ci tout tànk ñu def ay études approfondies
ci wàllu nutrition wàllu éducation wàllu santé wàllu protection mais aussi lépp loo xamante ne daal mooy tourner na autour de cette approche holistique nan la ñuy def ba am les données exactes fiables boo xam ne dañ ko quantifier mën a wax ne que kat fii la situation petite enfance toll ci Sénégal te loolu bu ñu ko defee mën na impulser aussi beneen dynamique dans la sous-région pour comme ñun ñëpp dañuy communiquer pour que ku nekk aussi ci sa biir gox ci sa biir réew nga def de même et puis aussi ñu waxtaan ak décideurs yi aussi ñu xool nan la ñu gën a réajuster waatee pour gën a accompagner li nga xamante ne moom mooy sous-secteur bi à partir des résultats yi nga xam moom mooy génnee ci étude bi am na solo kon surtout la ca biir contenu enseignement yi ci ki nga xam ne yëf yi da ngaa sori mu foog rek ni fu ñuy denc gune rek ak foo wax dëgg yàlla fooy tàggatee nit ki am xelam moytul ko ak xibon jàngal ko cosaanam kooku macha allah waaw ak diine geek yëpp loolu moom vraiment comme ni ñu ko waxee rek approche holistique la am na solo bàyyiwuñu dara moo tax ñëpp la ñuy lëkkalool kër docteur ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu nutrition collectivité territoriale yi ndax comme ni ma la ko waxee léegi rek communauté yi ñoom ñooy jëlal seen bopp en charge même yenn questions yi maire yi aussi ñu leen ciy gërëm bu baax parce que yenn saa yi gardiens yi ñoom ñooy fay femme de charge yi ñoom ñooy fay vraiment am na maire yoo xam ne ay jàmbaar lañu ñu ngi accompagner vraiment li nga xam moom mooy liggéey bi ci seen gox. très bien ma fàttali mbokk yi seen émission yoon wi ngeen di déglu ci RFM ñuy dal madame la directrice générale bu agence Case des Tout-Petits soxna Thérèse Faye Diouf mooy maire bu Diarèx également madame le maire mbas mi su weesoo gone yi nga xamante ni ñoo wékku ci Case des Tout-Petits ak seen kaaraange sénégalais yi seen wàllu bopp yow bi pandémie bi duggee Sénégal ak léegi coronavirus ak ni ñu ko yoree lan ngay wax évidemment da ngay bàkku xëy na da nga naan waaw vraiment stratégie président Sall suñu gouvernement. est-ce que aw ma ñu ma bàkkul ba pare. on vous le concède parce que gis nañ am na benn journal ca tugal bu def Sénégal deuxième quand même. voilà moo tax ma lay naan est-ce que amul ñu ma bàkkul ba pare ndax am na benn journal américain. boo xamante ne classement bu mu def. jox na vraiment Sénégal la deuxième place. et buñ ko loolu nag man de bi ma ko gisee dama ne nañu gën a sant yàlla. parce que nag Sénégal réew la boo xamante ne xëy na bu doon ci naataange wala ci économie. wala ci niveau d'équipement suñuy hôpitaux yi. xëy na ay Amérique wala yeneen dëkk yi ñoom la ñuy wax ni ñoom ñooy jël P wala ñoom ñooy jël 2. mais lu ñuy naan daal ambition dafa am solo. volonté dafa am solo mais aussi détermination dafa am solo te loolu la ñu gis ci président Macky Sall ak équipe gouvernementale am particulièrement le ministère de la santé. ma di leen di féliciter waa Kër Docteur yëpp. parce que gis nañ ne que depuis mois de mars même sax avant depuis bi ñu nee coronavirus am na ci biir réew mi ñoom ñu ngi tëju di xalaat ci ay stratégie ak nu ñu war a mën a développer li nga xam ne moom mooy mbir mi. président Macky Sall aussi ba affaire bi ñëwee da ko téyel boppam ci loxoom. chaque jour mu woote réunion comité bi. déglu li nga xam moom mooy xalaatu waa Kër Docteur. aussi lépp lu ci moyen ak ressource ak accompagnement mu def ci li nga xamante ne moom moo ci war a am. mbas mi nag ba mu ñëwee xëy na lu ñuy naan lu la bett mën la. waaye bu ñu dutoon jàmbaar dëgg. xëy na kenn duñu listé ci deuxième place. ci li nga xam moom mooy étude boobu nga xam ne benn journal américain def na ko. naam jàmbaar gaa ngi fi mais leneen lu mu feeñalaale mooy aussi ñàkkum jumtukaayu paj ci yenn gox yi ci Sénégal loolu aussi bu doon mbalaan mu réeku moom feeñal na sunu taar yooyu. waris na ci gën a baxel ba ëllëg ngeen defar nag poste de santé yeeg de santé yi ak ci gox yu xëcc yi. loolu moom xam man moom mën naa ne waa Kaolack la donc Diarèx laa dëkk xam naa ne réalité fonctionnement structure sanitaire yi ñun ñëpp am na luñ ci xam képp ku nekk élu nekk ci collectivité territoriale yi mais dafa nekk loo xam ne El Hadj Assane booy évaluer 2012 ba fii président Macky Sall effort yu muy def di jënd ay ambulance di yóbbu ci gox-goxaat yi mais aussi di recruter ay médecins di recruter ay sages-femmes ay infirmiers loolu yëpp c'est pour ñu gën a accompagner communauté yi ci li nga xam ne moom mooy la prise en charge des questions sanitaires. Donc lu ñuy naan état mënul xëy na dajale lépp mais volonté baa ngi fi yéene gaa ngi fi. te aussi gouvernement bi def na ci lu am solo mais comme ni ma ko waxee léegi corona bu mu ñëwee. fallait mu am lu mu bousculer au plan sanitaire au plan économique ak yeneen secteur xam naa dinañ ci ñëwaat. mais li am solo
mooy li nga xam ne gën nañ ko gis te mu nekk ay manquement président ni ma ko xamee moom lépp li ko yitteel mooy performance dans tous les secteurs mais lépp lu ko yitteel aussi mooy fu sénégalais mënta nekk ak foo mënta nekk mu sori wala mu jege mooy nga am li nga xamante ne moom mooy une prise en charge lépp lu état war a def ci yow mu def ko ci yow et tey boo gisee poste de santé yi dañu gën a bëri ci réew mi te loolu proximité boobu muy créer envers les populations dafa am solo leneen li mooy wax naa ko léegi ambulance yi recrutement waa kër docteur yi mais aussi équipement yi loolu yëpp yaakaar naa ne que lu am solo la xëy na nag ci comme def nañu PAP 2 bi xam naa ñoom jël nañu en charge aussi préoccupation yi nga xam ne corona bi feeñal na ko ci yenn gox-goxaat yi pour manquement yooyu aussi gouvernement bi gën cee taxaw am na ñenn ñuy profité ci mbir mi di ci fësalaale seen i xalaat ñoom it parce que dañoo jàpp ne xëy na aussi léeg-léeg ci arbitrage budgétaire yi la bu fekkoon ni jëlee nañ fi yenn kuréel yi nga xam ne dañ ko jàppee ñoom ay institution budgétivore ci mel ni conseil économique social HCCT et cetera xëy na koppar yi mën a dem feneen. waaw xam nga moom langum politique moom comme dañoo nekk ci réewum démocratie. dañu naan ku nekk rek am nga droit wax li nga xalaat déglu naa keroog président Pape Diop. di ko proposé. bi ma ko dégloo dama ne kii de jaan boobu de ko màttoon. waaw. voilà ci plan décennal bi. donc loolu dama jàpp ne rek. ab politique wala ab sénégalais lambda mën nga am xalaat bi mais décision bi moom njiitu réew mi la revenir moom mooy apprécier li nekk ci gafakaam bu dee mat na pour lijjante li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi nekk ci lié ak mbënd bi ak feebar bi bu fekkente ne mënu ko aussi te mu am yeneen ressource wala yeneen bunt yi nga xam yàlla mën na ko ubbil mu mën a def liggéeyam normal aussi ba tey rek moom mooy apprécier parce que comme ni ma koy waxee rek njiitum réew moom moom mi fi yàlla teg xam na lépp lu mu def rek moom xam na lu tax mu def ko mais aussi lu mu métti nañu reconnaître aussi liggéey bi nga xam ne HCCT am na ko njëriñ mais aussi conseil économique social am na ko njëriñ ci biir réew mi parce que c'est des institutions yi nga xamante ne tey jii nii am na liggéey bu am solo ay avis yu ñuy joxe pour gouvernement bi di accompagner aussi gouvernement bi ci seen liggéey mais aussi ñi nga xam ne xalaat nañu loolu seen xalaat lañu wax mais président mooy apprécier man moom foofu laa ko dégg naa ñenn ci seen i ñooñ ne yooyu la démocratie a un coût pendant que ñeneen ñoom dañoo gis rek ne il faut que ñu sakkanal ñoŋal suñu alal réew quand même bañ a wut ay bërëb bi quasiment clientèle politique mën nañ ko jàppee clientèle politique mais je pense que c'est des institutions même bu dul teg similaire qui existe partout dans le monde kon bu fekkente ne dañuy jàpp ne que recasement politique la peut-être xanaa recasement politique moo am fépp ci biir réew mi ci biir àdduna bi donc man daal damay jàpp ne que réew mi dafa am nuñ ko tabaxee institutions yi am nuñ leen tegee président de la République am ku ci nekk lu la lié ak institution boobu ñuy liggéey ci loolu donc man dama jàpp ne daan nañu positiver xam ne lii dafa bokk ci li nga xam ne day ñoŋal réew mi mais aussi dafa bokk ci li nga xamante ne day jox daraja li nga xam moom mooy liggéeyu gouvernement bi léegi nag li ci des wàllu démocratie beeg yooyu noonu politique moom boo nekkee ci réew moo xam ne am nga plus de 300 partis politiques c'est normal que chaque jour nga dégg benn xalaat mu jóge ci kenn baax na wala baaxul normal na wala normalul ku ci nekk ak ni nga koy déggee madame Thérèse Faye Diouf noppeeguñ ci mbas mi inondation yi ñëw gis nañ ne boobaak léegi kilifa gu mag gi ak nguur gi yëpp doon nañu wax ni def nañ ci benn plan 750 milliards yoo xam ne bu fekkoon ni xëy na defin woo war la duñ ko di dundee am nañu sax ne fu 700 milliards yi jaar kon moom ci moom xam naa sax dina ko jaaxal foofu lan ngay wax d'abord damay ma saw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di dund lii di mbënn mi inondation yi di jaal aussi ñi nga xam ne sunu borom def leen ci jël di ko jaal seen mbokk yi yal na leen yàlla xare àjjana bi nga xamante ni moo gën a kawe di wax ne rek El Hadj Assane ren dafa am ay particularité dinaa ñëw nag ci politique yi nga xam ne dañ ci bëgg a laxas lu ci bokkul particularité bi mooy lan mooy volume bi nga xamante ne moom la ñu am ci taw ci benn fan mën nañ considérer ne que dañ ko daan am ci ñetti weer benn niñ ko gisee ci biir réew mi noonu lañ ko gisee ba Màkka
noonu lañ ko gisee Mauritanie noonu lañ ko gisee Soudan noonu lañ ko gisee Niger te la fa xew ñaanuma yàlla suñu borom mu am fii si suñu réew. États-Unis un peu partout. donc loolu aussi li koy waral mooy changement climatique dans le monde. loolu je pense que ñëpp xam nañ ko donc c'est des choses c'est des effets naturels. yoo xamante ne ça se reproduit bu ñëwee nag li état mën mooy jéem a adapté wu réajusté wutaat ay pexe. ba sénégalais yi ci seen bopp mun a noyyi. mais plan bu ni toll quand même 750 milliards. mais même bu waame mënul woon ñàkk sax waroon na mënul woon lóoree nii fépp lóor loolu aussi ça ne s'explique pas. mais El Hadj Assane man bi 2012 bi mbënd bi di njëkk a am. maa ngi dëkkoon Ouest Foire boo jëlee rond-point Philippe Maguilène Senghor. kenn amutoon foo jaar tali bi da daan dagg xar. boo ñëwaan biir Foire gendarmerie Foire. ñi ko xam di ma déglu xamoon nañ ne étage ya fa taxaw mënuñu fa woon taxaw. parce que da daan lóor biir Ouest Foire marché Sëñ Fallou ba ci ginnaaw boo duggee biir Grand Yoff Parcelles fu nekk am na situation ba nga xamante ne amoon na. néewuma situation bii méttiwul. parce que su ma nee méttiwul rek day mel ni damay nu mu tudd sax day am lu muy niroo. mais nañu jàpp ne quand même état bi. am na fu mu def ay réalisation palpable yoo xam ne gis nañ tey ay effets positifs. te ci plan boobu la jóge muy ñi ma la limal nii léegi. ay Mbao Bambey un peu partout dans les régions am na foo xamante ne état bi def na fa ay réalisation yu normal même ci biir banlieue bi am na ñoo xamante ne tey metti na. mais tey Gounass na mu daan mel est-ce que noonu la mel tey je ne pense pas. parce que tey Gounass état def na fa ay réalisation yu am solo. am na man nettal la benn anecdote jamono goo xam ne NCA dañu waroon tabax benn case tout petit may ko état Sénégal. ma gis Gounass nu mu mel ak xale yi nu ñu dajaloo ma ne maire bi dama leen a bëgg a defaral case tout petit mais amuñu woon sax fu ñu ko def ndax ndox et pourtant 2 ans après. la ma woowaat ne ma bilaay boo fi ñëwaatee nga xam ne école sax mën na fi nekk. ndax état réglé na lépp. donc li may wax mooy ñi nga xam ne dañuy politique parce que il faut aussi ñu xam ne que jotu politique bu jotee. nañu politique. waaye réew mi bu amee fu mu toll. mu am ñaari mbir yu daje. ñu nekk ci mbas bi muy coronavirus yàlla andi ay tawam sunu borom mbirum taw mbirum ngelaw. ay mbirum feebar loolu kenn mënta ne diw moo responsable. président Macky Sall kenn mënu ko ne yow yaa nekk responsable de ceci ou de cela sunu borom buy taw du ma tàggu du la tàggu du tàggu keneen. en tant que njiit quand même. erreur bi ngeen war a moytu mooy déglu seen adversaire politique bañ a jox nopp askan wi wallu askan wi woote wallu. askan wi ay matlaam tooy ay teleem yàqu. pourtant jox nopp askan wi. waaw bu ngeen leen joxul nopp di ngeen juum de. si moo tax président jël décision yi. te balaa moo jël décision yi El Hadj Assane ñun gis nañu première dame ci. Pikine yóbbu ay moto pompe yóbbu na ceeb yóbbu matériel yóbbu lu nekk ay litre gasoil pour accompagner mairie yi pour ñu mën a dimbale population yi je pense que loolu aussi c'est une autre forme de la prise en charge des inondations même bu fekkente ne moom defu ko ci kanalu état mais yéeneem ak jàppale nguur gi moo tax mu dem fekk leen seen gox pour assister leen ci loolu. te moom ni mu ko defee dama jàpp ne que tey jii nii El Hadj Assane réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk bu kenn xaar ne état moo war a def lii bu ko deful man du ma ko def. am na ñu fi nekk ci biir réew mi tëdd ci ay milliards c'est le moment ñu war a mën a xam ñoom seen niveau de patriotisme fan la toll ci réew mi. boo dëkkee Pikine gis say moromu Pikine di sonn nga am loo leen ëppale. bu dee litre gasoil sax yëkkati ko nga yóbbu ko ña nga ko war a jox ñu dimbale leen jàppale leen. président Macky Sall pour lii ngay wax parce que déglu na askan wi gis na li xew. sociaux yi vidéo yaa ngi dem lépp a ngi dem population ñu ngi leen di interroger ñu ngi wax seen calvaire moo tax mu génnee 10 milliards ne 10 milliards yi 3 milliards yi dañ koy yóbbu directement lii ay cash transfert lay nekk lii ñu appuyer ñi nga xamante ne mooy ñu sonn ci dund ñii aussi ñu dimbal leen ci li nga xam moom mooy ay produits d'hygiène ak li nga xam moom mooy ay matériel pour mooy urgence bi nga xam ne moo ci war a nekk leneen li nag muy 7 milliards mu ne da koy accompagner ñi nga xam ñoom ñooy sapeur pompier service d'hygiène yi ak yeneen administration yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk donc yéene bi président Macky Sall amoon en 2012 le 12 septembre bu muy jël li nga xamante ne moom mooy plan d'urgence boobu noonu pour plan décennal de lutte contre les inondations yéene googu moo gën a taxaw ba tey mais nag comme niñ ko waxee ku gis vidéo yi am màkk
ndox mi di senn fu nekk am feneen ak feneen mën nañ jàpp ne que tey réew mi soxlawul politicienne. te gis nga El Hadj Assane man damay politique xam naa bu baax le champ politique sénégalais. mais des fois dama ciy boole sama bopp ñun politique yi dafa am loo xam dañ koo war a bàyyi. dem ci banlieue jël ay photo ak ay nit poser leen ay question dugg sa oto ñibbi dem sa yoon. 1 litre carburant sax bàyyi woo ko fa. ànd ak sa télé ak sa rajo wax lu la neex dem. loolu lañ fi gis. Ousmane Sonko bu nee day dem ci banlieue bi. ñeneen ak ñeneen ne dañuy dem fekki inondé yi. man li ma leen di laaj mooy bu ñu demee lan lañ jàppalee inondé yi. parce que aussi nit. bu fekkee ne mais rôle boobu moom yéen la njëkk a incombé d'abord. si rôle bi ils y vont pour voir un peu comment sortir ces gens de cette misère là entre guillemets parce que ñoom aussi seen rôle mooy fexe ba yóotu li ngeen téye ca ñoom ñu jàpp ne téewin wi baaxul. indi jubbanti ëllëg. loolu d'accord naa c'est de bonne guerre. parce que lu ñuy naan kujje la rek. kujje moom ku nekk da ngay xool fi nga xam ne foofoo la. arrangé mais dans l'exécution des projets foog nga ni président Sall ak gouvernement bi contrôle yi war ñu ngi koy def est-ce qu'il a de bons exécutants ba ca suufu suuf ndax léeg-léeg dama am impression ni yëf yi xëy na dafa am loo xam ni duñ ko relayer wala du ngeen yëg waaye bu ay amee moom lépp këpp seen kaw. est-ce que du ngeen di gën di topp mbiri am na ñu ne contrôle am ñu ne pourquoi pas un audit même de tout cet argent. en tout cas comme président demandé na le rapport. Je pense que mën nañ xaar rapport boobu lan lay joxe. parce que mënoo tëb a tëb rek apprécier sa bopp. gis nañ ne moom ndox mi bëri na. waaw ndox mi bëri na y a des chantiers en cours qui n'ont pas été peut-être exécutés à 100%. loolu aussi du parce que caagaane structure yooyu noonu amuñu yéene liggéey wala continuer ko. mais état dafa am nu muy doxee. mais li ma mën a wax rek mooy tey jii nii li nga xam moom la président laajte muy le rapport exhaustif de la situation de l'exécution du plan décennal. Je pense que loolu ñu ngi ci. mais pour daal vraiment question boobu noonu li ma ci bëgg a gën a waxaat rek mooy président Macky Sall dafa am jaar-jaar boo xam ne amul kenn kuy naan am na lu ko ëmp ci réew mi. loolu moom El Hadj Assane je pense que képp parce que bu dee affaire collectivité territoriale doonoon na maire. xam na tey jii mbënd bu amee ban taxawaay la commune yi war a am. su fekkente ne aussi côté ministère de l'intérieur nekkoon na ministre de l'intérieur plan Orsec amul dara loo xamante ne war na ko ci te nuñ koy defal mais taxawaay boobu faudrait-il avoir les coups de France pour agir et à temps est-ce que amul lu leen tënk est-ce que du politique gi est-ce que du calcul nangam sangam yaakaaruma ne politique bi tënk na ko nag parce que nag politique bi bu ko tënkoon je pense que chaque jour politique ngeen di gis ci moom waaw parce que tey ku seetlu ay activité président Macky Sall yaakaar naa ne activité politique man gisatuma sax mu bëri. moom ci lu mu gën a concentré wu tey jii. je parlais plutôt d'alliance et de réalité politique. waa alliance ak réalité politique loolu du ñàkk ci kilifa. parce que tamit le champ politique moom ay jeu la ak enjeu. donc waxtaan yeeg yooyu yëpp du ñàkk. mais loolu ne prend pas quand même le dessus sur li nga xam moom mooy li muy def. muy dérouler les projets et les programmes de l'État du Sénégal. te loolu li ko firndeel tey jii nii El Hadj Assane. je pense que corona bi am na lu mu xaw a ralentir tuuti mais terewul. ñu ngi ci concentration bi nga xamante ne moom moo war. muy le temps de l'action. projet ba nga xamante ne teg na ko et puis le président il fait partie en tout cas des gens yi nga xamante ne détails yi koy raw en tout cas bëriwul. ci exécution projet yeeg programme yi. maintenant mbir mi nag bu amee nag ku ne am nga noo ko mën a xalaatee. est-ce que lii demee na nii est-ce que nii la waroon demee mais li am solo mooy très sincèrement. ci biir inondation yi bu ñu gis ne Dakar kese. Dakar métti na def nañ fi ay réalisation mais bu ñu fàtte ne Ziguinchor da daan am inondation Bambey da daan am inondation suñu Fatick gële da ko daan am ba barki démb rek maa ngi woote foofu kenn ci commune bi mu ne ma ren de moom tane na par rapport ak fii nam daan mel donc xëy na nag ci ñu mu dal dañ leen di masawu rek di wax ne que directive yi nga xam ne moom la chef de l'État joxe structure yi nga xam ne ñoo yor cette charge là ñoom dinañ ci gën a wéy pour affaire bi gën a mën a yemb ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dund. seen ñaareelu mandat bii ngeen ne ni waaw dina leen yomb ngeen defi résultat balaa sax ñuy wax éventuel troisième mandat ñaareelu mandat bi moom xam naa ni moom sóor ngeen ko de waaye ceeb bi da ngeen ne waaye ñun kii ceeb bii ceebu wàllu bi la wala naqari naa ñoral xam nga lu tax nga laaj ba loolu. ndax feebar bee. ndax corona bi ñëw ensuite inondation ñëw tegu ci seen kaw. inondation bi ñëw tegu suñu kaw. comme ni ma ko waxee léegi corona inondation
ak peut-être yeneen yuy mënti di xew ëllëg aussi yal na doon jàmm. man dama jàpp ne que rek li am solo mooy volonté bi président de la République am. di impulser programme yeeg politique yeeg di joxe directive pour que képp koo xamante ne am na foo féetoo nga di ko liggéeyal askan wi te yàlla tax. mais aussi di leen ko liggéeyal ci anam yi nga xamante ne noonu la leen di jëriñee. donc comme ni nga ko waxee léegi ak corona bi li nga xamante ne moom mooy PIB bi wàcc na. loolu ñun gis nañ ko nu mu wàccee Sénégal noonu la wàccee en Afrique noonu la wàccee aussi partout dans le monde. parce que boo toogee jamono joo xam ne avion dawul industrie yi doxuñu kenn liggéeyul usines yi doxuñu. salariés yi ñu licencié leen donc loolu c'est une situation mondiale bi nga xamante ni kenn mënu ko expliquer. te su ma peut-être xëy na ci samay at ñemewuma ne mosul am ci monde bi mais xam naa ne que bu mosee am aussi. xam naa ne daal bii moom c'est exceptionnel. donc ba tax na li am solo foofu sax laay gën a appeler quand même à la classe politique. société civile képp ku nekk ci biir réew mi ñu xam ne réew mi ñoo ko bokk réew mi suñu réew la. gis nga situation bu mel nii bu amee nañuy wax lan la ñuy def ba génn ci. mais bu ñu wax ay mbirum diw def na lii wala deful lii wala waroon na def lii def ko te lépp nag ñu nar ko ceg ci politique. utiliser porox ndoolu yooyu noonu parce que corona ñëw na nañu jéem a jaxase ki nga xam ne moom mooy président bi ak askanam. wala parce que inondation ñëw na nañ ko jéem a mettre en mal ak askanam. je pense que foofu waruñu fa xaar les politiques parce que dañuy naan les vrais patriotes. les vrais patriotes laay waxal de ñuy wooteewoo patriote ndax xam naa suñu ma dégloo ndax dinañ xam fi may waxee. les vrais patriotes ci rendez-vous yi lañ leen di xaar. ci la ñuy gën a wone seen attachement envers la population gën a nekk au service de la population. tout en étant en contact avec le gouvernement ndax lépp luy jóge ci nguur di dem ci population. dafa am nu ko suñu yoon suñu nguur organisé. ba tax na les patriotes daal mooy ñi gëmm noppi bàyyi leen ngeen def wala. non du gëm bàyyi ñu def nag parce que sax nag bu demee noonu sax on est en démocratie bu demee noonu sax dina jaaxal ñëpp ñoom waruñu gëmm mais dama jàpp ne nit booy wax rek nga wax sa àqulaay taala booy def aussi nga def li nga xamante ne moom la xel nangu ak loolu la réew mi tal ci biir réew mi El Hadj Assane am na kër yoo xam ne boo fa duggee tey di wax waxu politique politicienne même buñ la rusee sax duñ la déglu. donc ba tax na lépp loo gis dafa am moment te dama jàpp ni que jamono gii ñuy dund mbas mi. jamono gii ñuy dund inondation le peuple a besoin de son unité. kon du jamonoy waxi troisième mandat de. du jamonoy wax troisième mandat. du jamono aussi waxu politicien non man affaire troisième mandat. El Hadj Assane. non man j'aurais pas souhaité nag sax ñu dàqee la fii nga baal ma wax. non ndax moom dëgg naa ku ci wax rek yat wa dal. non affaire troisième mandat moom sax. dama jàpp ne rek c'est une volonté manifeste boo nga xamante ne am na ñu taxaw pour forcer ko opinion bi malgré le fait que président Macky Sall taxaw na ne bëgguma dégg ko ci wax ñun ñuy bañ ne duñ ci wax parce que dañoo topp suñu ndigalu kilifa mu am ñoo xam ne dañuy pousse ne di ngeen di ci wax parce que nag réew mi nit ñi dañoo bëgg a xam mais ak lépp lu mu mënta demee daal li ci kanam rawul li ci bët li nga xamante ne aussi moom la réew mi laaj bu ca jotee dinañ ci taxaw incha allah. mais coowal troisième mandat bi feeñal na aussi benn état d'esprit ci biir APR. xaw ma malaise laa koy tudde xaw ma. kaaw Moustapha Diakhaté romb na fi Moustapha Cissé Lo et cetera maître Moussa Diop barki démb. APR. démb ak tey. dafa mel ni daal ba tey jii dafa am xam nga bu njëkkaan dañ naan problème structuration mais bu ma leen ko sañee wax. discipline de parti. est-ce que desul. discipline de parti. Bien évidemment, tout en étant des démocrates. Tout en étant des démocrates. Mais la démocratie dans les partis politiques, je pense que ce n'est pas une démocratie qui se discute dans les plateaux, radio, télé, etc. Parce qu'il y a des instances au niveau du parti. Yo xamantene muy secrétariat exécutif, njiitum parti bi tok kilifa yépp tok. Foog naa ne ku fa waxul sa xalaat. Et ces instances-là ñu ngi dox normalement actuellement. mais saa bu situation bi laajte jiitu parti bi day woote. te c'est le moment ku nekk nga wax sa xalaat. ci li nga xam ne moom mooy parti bi nu muy doxee. mais quant à nag nga ne peut-être diw conseiller président Macky Sall nga wala collaborateur am ba toog ci plateau télé di ko yedd. di ko jox ay xalaat. di naan li nga def waroo ko woon def. man gëwuma ne loolu nekk na ànd bu sincère wala ànd boo xamante ne yoon la. am na ñu ne sax xëy na wàllu bataille de succession moo commencé xaat wuutu gi ñeel ndonn gi loolu la ciy tontu. man daal li ma mën a wax mooy
président yàlla da ko jox réew mi 2012 mu liggéey lu mucc ayib. sunu boroom jaxaat ko ak askan wi 2019 mu am ay programme am di ko dérouleel askan wi. tey dama jàpp ne ku ko bëgg a dimbale ko ci ay résultats mais doo ko dimbale ci ay crise interne wala ay problème interne wala politique wala ay agenda yoo xamante ne kenn xamul ëllëg la muy joxe. man loolu mooy sama sentiment personnel. leneen li nag mooy un parti politique c'est un parti xëy na ku ci nekk am nga droit am say ambition. mais su fekkente ne dañuy wax waxu ambition. je pense que tempo bii ñu nekk comme ni ma ko waxee ci classe politique bi léegi. que du tempo politique politicienne. du tempo ay maguy wala ay teg dil wala ay teg leneen. tempo bu ñu nekk mooy tempo liggéey. parce que réew mi dañ ñoo sas 2019 ñaata candidat ñoo amoon ci biir réew mi ku ci ne da nga soxla woon réew mi ne président Macky Sall bi nga xam ne moo ñu liggéeyal 2012 ba 2019 ñu gis résultat moom lañ ko bëgg a joxaat. dama jàpp ne que challenge ak défi bi nga xamante ne moo war a nekk ci képp koo xam ne yaa ngi woote woon ne que Alliance pour la République nga bokk. wala Benno Bokk Yaakaar nga nekk di jàppale président Macky Sall mooy nga wuyu ko ci lum la woo. léegi nag discuter ci question yooyu bu jotee parti bi dina ko woote. mais jotagul nekkaguñu ci loolu te tamit El Hadj Assane dama jàpp ne que Sénégal dafa am ay défis yu rëy yoo xamante ne xaw ma ndax nit ñi xam nañ ko parce que y a un peu des enjeux macro quand même. yoo xam ne ñoo fi nekk. parce que écoles yi dañoo tëj ren université yi tëj aéroport yi tëj. am na lu bëri loo xam dafa xew ci réew mi ren nu mu ko xewee ci yeneen dëkk kon tey nit ñi ci concentration bu ñu war a gën a nekk mooy relance économique réew mi. parce que tey su fekkente ne dañu am le PAP 2 am PSE 2 mais yan koppar ñoo koy réaliser. loolu il faut nit ñi dès maintenant lañ ciy xalaat gunge ci président ci ay xalaat. ci ay buntu solution wax ne mbir mi nii la tëddee. nan la ñuy def ba génnee sénégalais yi ci lii. parce que nag sénégalais yi wàccoo nañu ak ñun nag El Hadj Assane. xam kañ la ñu wàccoo ak ñun ba ñu duggee ci urne yi votel président Macky Sall jox ko la majorité. ca la ñu wàccoo ak ñun. donc quelle que soit excuse yi ñu mën di joxe tey jii nii ñun bu ñu ñi sentirul si ñun nekk ñun war nañ leen a delloo. li nga xam ne moom mooy buum ca mboy ba bu dee mën naa ko tuddee noonu. donc loolu aussi et ça appelle quand même la responsabilité de tout un chacun dans le parti. militant ba gën a ndaw ba kay wooteew responsable ba gën a mag. da nga war a jàpp sa xel ne que parce que politique lu mu am. intérêt personnel lu mu am. lu ñu bokk ci parti bi boo nekkee citoyen nekk patriote dafa am loo xamante ne da nga ko war a jiite. muy intérêt général organisation ci parti bi souvent da ngeen di indi ay tontu wala ay lay mais est-ce que finalement du li leen dab rek mooy ñàkk a organiser gi boobu ak léegi donte nag. am ngeen jàmbaarteeg lool juddu tey rek. falu tey xam nga man organisation peut-être y a un peu. dafa mel ni dafa am beaucoup de questions yu ngeen doon éluder boobu ak léegi ca mu dab leen nag. non xam nga problème organisation xëy na les partis classiques. comme le parti socialiste ak PDS nu ñu ko daan defee. ak xëy na ni ko APR defee. ci wàllu organisation moo wute. ba tax na Sénégal dañu gis ne que rek bu ñu waxee organisation parti politique rek. dafa war a nekk comité ya section ya coordination ya jëm ba ca cappaandaw ga. mais loolu depuis Senghor bien avant même je peux dire que ay yeneen partis yi existaient avant peut-être ñoom noonu lañ gisoon ne que noonu la ñuy organiser. mais le président Macky Sall bu muy ñëw en 2009 bu muy quitté Assemblée nationale. novembre 2009. di créer son parti le 1er décembre. loolu dafa am beneen reconfiguration politique bu amoon ci biir réew mi te loolu il faut ñi nga xam ne ñoom ñooy analystes yi. xam nañ fi may waxee parce que mënoo génn un parti au pouvoir yaa ngi dégg. di wut mbooloo amagoo ko fekk ay opposants yoo xamante ne yàgg nañ ci nekk opposition muy AFP muy parti socialiste muy ñeneen ak ñeneen ñoom aussi ñuy wut li ngay wut. ngay wut mbooloo ñëw ne da ngay structurer pour fermer parce que président bu tëboon période boobu rek ne day structurer am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy naan ak fee diwa fa nekk jarul ma fay dem. donc tey jii nii li gënoon am solo et puis li doon jox marketingu parti bi li ko doon jox attraction mooy comité yi. à la tête des structures nag mu nommé fa ay nit ñoo nga xamante ne ñoom ñooy dérouler lépp loo xamante ne nekk na ay organisation de jeunes organisation de femmes cadres yi enseignants yi et cetera mais bu ñu xoolee politique u réew mi tey waxuma sax ci réew mi mais même dans le monde un parti politique ne peut plus gagner une élection
loolu tey boo xoolee partout dans le monde les élections se gagnent par les coalitions politiques. loolu tey bu ñu bëggee exiger le phénomène de la structuration du parti man je ne le rejette pas je ne le rejette pas mais bu ñu koy def bu mu nekk une entrave à la bonne marche du parti. ak aussi toujours objectif yi nga xam moom la ñuy fixer bu mu ñu ko yàqal. te nit li ngay def mu jig la. je pense que waroo wàcc yoon boobu noonu. mosuñu structuré wu yow da nga naan structuration sax jaratu ko daanaka wala. nii ngay waxee nii de dama foog ni yow pour yow c'est derrière quoi. pour man sincèrement structuration ñemewu ma ne c'est derrière parce que bon xam nga peut-être légalement loolu moo war a am et cetera mais aussi man damay wax réel politique bi am ci biir réew mi léegi réel politique ñun APR nekkuñu ñun kese dañu nekk coalition Benno Bokk Yaakaar am na commune yoo xam ne tey jii boo fa demee maire ba parti socialiste la wala AFP te bu président Macky Sall soxlaa dañ ko koy jox. très bien dialogue politique bi ndax waxtaan bi daanaka jeex na. Madame Thérèse Faye Diouf ci wàllu question surtout de chef de l'opposition. yow ti vote kii entre Idrissa Seck Abdoulaye Wade. non man. parce que coow loolu lañ fi gis fan yi am na ñu ne nag wax dëgg yàlla loolu. lu lu yitteel waa Sénégal jamono yi. man li may wax foofu ci côté dialogue bi. D'abord damay saluer dynamique bi ci am nuñ ci liggéeyee maa ngi ci woon ci dialogue bi. nekkoon ci commission décentralisation ñu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Malheureusement mbas mi ñëw ñu xaw a taxaw néanmoins commission bi nga xam ne moom mooy la commission politique mu ngi continuer balaa maa ñëw ci affaire kii nu mu tuddati sax chef de l'opposition bi. dama bëgg ñuy gën di wax. solo si nga xamante ne ak résultats yu baax yi nga xam ne ñoo am ci commission politique bi. parce que pour combien de points presque une vingtaine de points d'accord. am nañu ko. loolu bu ñuy tàmbale am na ñoo xam ne mënuñu woon xalaat ne ko kujje politique bi ak majorité. ak société civile ak organe de contrôle yi mën nañu toog. ba ci ñi nga xam ne moom mooy ñi représenter administration. toog ba d'accord ci li nga xamante ne ay points lañu ci ni ñuy falee maire yi ci ni ñuy organiser élections yi et cetera. donc leneen li nga xam ne aussi bëgg naa ko ci wax mooy mu nekk ay points yu am solo. muy rationalisation li nga xam moom mooy l'agenda républicain. te loolu. majorité bi proposé na ko. je pense que ñoom ñëpp d'accord nañ ci. maintenant ci li ñuy wax mooy. wàññi élection yu bari yi. wàññi élection yu bari yi. c'est-à-dire par exemple présidentielle ak législative waxuma ñu koy coupler. mais ñu koy def ci même année. parce que aussi réew mi mënoo leen tenir chaque année élection. chaque année campagne. chaque année nga génnee ay milliards yu dul jeex def ko ci élection. loolu bu passé ñu ne aussi par exemple année boo xamante ne élection HCCT ak élection municipale. muy locale yi. ci même année. loolu je pense que c'est un pas en avant quand même. ba tax na loolu baax na pour ñu leeral ko. maintenant quant au statut de l'opposition bi. man dama jàpp ne que rek vraiment li gën a scientifique. te li gën a rationnel tey mënuñu jóge ci élection présidentielle gis résultat yi nu mu jóge xam kan mooy premier kan mooy deuxième peut-être ñu bëgg a teg yeneen xalaat. ci kan moo war a nekk chef de l'opposition. loolu bu passé aussi ki nga xam ne moom laa dégg mu porter wax jooju noonu muy les patriotes ñoom Sonko. man dama jàpp ne que am na fu am incohérence ci seeni mbir parce que bul fàtte ne ko Sonko ba président Macky Sall wootee dialogue bi dafa lànk bañ ne du fa teg tànkam. donc tey dem nañu ba dialogue bi jur ay résultats man dama jàppoon ne que rek comme dafa ne dialogue bi amul sens amul njëriñ. dialogue bi ay naxaate la donc c'était pas le moment moom muy intéressé wu léegi ci sur un point bi nga xamante ne commission bi mu ngi ciy waxtaan sama xalaat la. et dama jàpp ne. aussi ak lépp lu mu mënta demee rek El Hadj Assane. ci comme ni ma la ko waxee sànq rek réew mi nañu d'accord. dialogue bi nañu d'accord. ci lépp loo xamante ne day jëmale réew mi kanam te ni ma gisee ñu liggéeyee. ay weer loolu moo leen ci intéressé. ñëpp bàyyi seen soxla. di liggéey ci liggéey boobu waa ndax ñaari minutes moo des. ci waaw laajoo ma jaareex nag ñoom est-ce que mën nga faa dem bëccëg wala boo fay dem guddi nga fay dem par rapport ak la nga leen diggoon nag ba fii la nga fa liggéey. ñi ma ngaa teeri jaareex bëccëg. en tant que loolu nag su ma sañoon. da ngay jël sa micro rek dem jaareex laaj leen ko. parce que nag bàkkuwuma nag El Hadj Assane mais jaareex c'est ma fierté. jaareex m'a vu naître fa laa juddoo fa laa jàngee ba am sama certificat soog a dem Fatick rejoindre samay parents. donc mu nekk dëkk boo nga xamante ne man damay faral di wax ne que ci régime satisfaction bi ma ci gën a am
mooy gis ay dëkk yoo xam ne mësuñu am courant ci samay dox ak pexe ak politique yoo xam ne gouvernement bi moo ko teg yéene bu président am ci monde rural bi dëkk yooyu tey am nañ ko bi may ñëw Jaareex ñetti dëkk ñoo amoon courant tey mën naa la ne am nañu 16 yu am électricité bu ko ëppul sax en tout cas 6 villages moo ma dese pour mu am accès universel à l'électricité marché yi ndox mi situation bi ma ko fekkoon mën naa ne tey jii ni amatul dëkk booy dem te newuñu la robinet mu ngi fii li ñuy am kay léegi ci adduction d'eau mooy ay 500 mètres quartier bi ñaari kër yi amuñu madame le maire defaral ñu nga defaral leen ko école yi aussi bàyyiwuñ ko parce que xam nañ ne école yi abri provisoire yi bëri nañu waaye fu ñu amee possibilité rek ñu tabax ay salle de classe marché yi luuma yi aussi AGETIP dimbali ñu ci ñu liggéey ci donc du ma ne sax di lim yoon yeeg éclairage bi public bi aussi ñu ciy gërëm vraiment président ak ANER ndax tey jii nii booy dugg Jaareex ci tabaski bi dama ñëw le lendemain de la tabaski gis mbedd yi fees dell ak nit ñu ne ma ñun ñeewatuñu waa Ndakaaru te loolu c'est une vision ba nga xam ne président da ko am commune yu bëri tey boo fay dugg tey jii nii ñoo gën a leer sax yenn koñu Dakar yi te loolu nag ay politique yi la yoo xamante ne gouvernement bi mu ngi koy def campagne soxna Thérèse Faye la également pour localité ñëw xam naa da nga bëggaat dëkk ba en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax sant naa la gërëm naa la jërëjëf Thérèse Faye Diouf lañu àndaloon mbokk yi directrice générale bu agence Case des Tout-Petits bu Sénégal di maire bu Jaareex seen émission yoon wi ak RFM ci technique bi Abdoulaye Diop El Hadj Assane Gueye ci micro bi ba alxamis ak jàmm incha allah